assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag dañu fas yéene àndati ak yéen ci baneen ñaan ci ñaan yi ñuy dugge ci marché. ñaan gi nag ñaan gu am particularité la parce que non seulement làmboo na lii aar kiy dugg ci marché ci mbooleem luy lore moo xam jinne yi njuuma yi rab yi ak yeneen waaye tamit day neexal marché bu dee jaaykat bi dina tax njaay mi gën a dox mu gën a am kaañ bu dee kiy jënd itam dina tax lim doon sàkku ci marché bi mu am ci lu kawe njortu insha allahu rabbi. waaye tamit làmboona yeneeni njariñ ak yeneeni ngëneel yoo xam ne insha allah dina leer ci biir waxtaan wi. waaye nag dañuy laaj sangu-sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu leeral ñu ko. moo tax mu ne wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam man daxala suuqa fa qaal laa ilaha illa allah waxdahu laa sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuxyi wa yumiit wa huwa xayyun laa yamuut biyadihil xayr wa huwa ala kulli shay'in qadir kataba allahu lahu alfa xasana wa maxaa canhu alfa sayyi'a wa rafaca lahu alfa daraja wa banaa lahu baytan fil janna rawaahu ahmad wa tirmidi wal xaakim wa ibnu maajah an ibni umar radiyallahu anhu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy dugg marché wala sax kuy bëgg a dugg marché laata muy dugg avant muy dugg mu wax baat yi te mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa xayyun laa yamuutu biyadihil xayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. ñaan gaangoog ci arab ngir jéem koo tekki donte danañ ci lottu lool dama naan amul benn buur bu dul yàlla moom dong mooy buur te amul ku muy bokkal nguuram gi moom dong mooy chef moo amee kilifteef moom dong moo yayoo cant mooy dundal mooy faat boole ci nag moom day dund te du faatu te mboolem luy ngëneel wala xéewal ci loxoom la nekk te dara tawu ko. ñaan gaangoog de waaw lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na képp ku koy duggee ci marché maanaam boo bëggee dugg ci marché laata ngay dugg avant ngay dugg nga wax ñaan gi non seulement di nga ci amee kaaraange protection sécurité ci mboolem luy lore ci jinne yeeg njuuma yeeg rab yeeg yeneen di nga ci amee itam marché bu neex boo dee jaaykat njaay ma dina gën a dox liggéey ba dina gën a dox nga gën a am ay client nga gën a kaañu boo dee jëndkat yi itam li nga doon jënd di nga ci am lu kawe sa njort incha allahu rabbi waaw waaye nag
am na laneen lu dàq loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral fii nag waaw muy lan yàlla dina la ci bindal ay junniy tuyaaba des milliers et milliers de bienfaits ay junniy tuyaaba ñu ne foofu la yem mu ne déedéet dina la effacer dina la faral ay junniy bàkkaar des milliers et milliers de péchés waaye itam dina la yëkkatil ay junniy daraja waaw yëkkati daraja fa yàlla nag yàlla rekk ko xam mën ngaa gis ku kawe daraja lool ca yàlla nit ñi suufeel ko mën ngaa gis itam ku nit ñi kawe lool fekk ca yàlla ku lompañ la waaw ñu ne foofu la yem mu ne déedéet yàlla dina la tabaxal kër ca àjjana allahu akbar ñaan goo xam ne da ngay dugg ci marché wax ko yàlla may la mboolem li nga bëgg ci marché bi daal lay bindal ay junniy tuyaaba faral la muy effacer la ay junniy bàkkaar yëkkati la ay junniy daraja tabaxal la kër aljanna mbokk yi nañ ko gën bàyyi xel waaw nañ ko gën bàyyi xel bu baax guddul yomb na mokkal aussi mbokk yi xadis bi Ahmad moo ko solo ak Tirmidi ak Xaakim ak Ibnu Maaja ñu jële ko ci Ibnu Umar radiyallahu anhu mbokk yi damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatu jàngeen jëf wassalaam